xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni nga daan defee saa su ne xibaar bi dañ koy dooree ci mbirum justice Toussaint Manga moom mii day daan nañ koy obligé mu di comparaître ci kanamu Alioune Ndoye tey jii ci suba gi. mercredi le tribunal correctionnel de Dakar moom mii day daan nay wax ci plainte bi nga xam ni maire bu Dakar Plateau Alioune Ndoye moom moo ko déposé daal di vice directeur général bu LONASE Toussaint Manga. ci loolu yi dañu daan koy cité nag gémm daal di comparaître en qualité de prévenu pour répondre d'accusations de diffamation et de diffusion de fausses nouvelles jaarale ko ci réseaux sociaux yi nag ab plainte kon la ñu daal di déposé jaarale ko ci procureur contrairement à une procédure de citation directe classique affaire bi nag daan lay décoller ab plainte déposée par Alioune Ndoye ci table procureur de la République le maître des poursuites nag daal di ordonné ñu daal di renvoyer dossier bi ci juge correctionnel. maire bi en tant que partie civile nag daal bu fekkee moom mi sax daal waxuñu ko nag ni ko moom mën naa ñëw wala dara obligé wuñ ko Toussaint Manga moom dañ ko obligé pour mu ñëw loolu yi bu ko deful day ay avocat am leen di privé ngir nag ñoo di mën a wax. origine conflit bi nag mi ngi jóge ci ay milliards ak session bi nga xam ni mooy session bu mairie bu Dakar bu mairie bu Plateau ni mu jàpp ni mu ko yoree baaxul. contentieux bi mi ngi commencé ab publication bu Toussaint Manga def ci Facebook moom mi doon accusé nag daal. ab mauvaise gestion ci commune am daal di jàpp tamit nag daal municipalité bu Dakar Plateau day jot ay commission ci cantines yi nga xam ni ay cantines LONASE la yu nekk ci Dakar te loolu ay milliards la ciy gagné waaye li ci gën a garaaw sax mooy DG bu LONASE ci boppam daal nay waxoon nag daal LONASE ci boppam moom mooy dundal doomam bu jigéen. ci loolu yi lu jiit muy yóbbu mbir mi nag ci yoon novembre Alioune Ndoye ci boobu nag daal nay jox kon ab sommation interpellative ki nga xam ne moo di accusateur am ngir daal di jot ci moom ay preuve ci li nga xam ne daal koy wax waaye ñàkk tontu gu ko Alioune Ndoye ñàkk tontu loolu kon moo tax mu daal dem ci yoon daal di déposer ay plainte ngir mbir mi daal di leer. États-Unis ab xale bu am juróomi at la ñu faat bakkanam te magam bu am fukki at ak benn moom moo ko rey ginnaaw bi nga xam ne dafa nekkoon di nelaw. ab garçon bu am 11 ans ci Colorado ci États-Unis moom mii day moo daal di faat ba xale rakkam boo xam ni. da doon amal sieste ginnaaw bi nga xam ne jóge na école bu ñu sukkandikoo ci autorité yi. Ilias Lalifort lay wuyoo am 5 ans daan nañ ko identifié comme xale bi nga xam ne moom la ñu rey ci këram fekk mu doon neelaw ci fi nga xam ni moo di kër ga mu dëkk mi ngi xew na 10 mars. frère bi nag di magam 11 ans la am moom mi daan nañ koy inculpé ngir meurtre au premier degré en lien avec les faits survenus après un après-midi ordinaire. après que les deux enfants soient rentrés de l'école selon leur famille. grand frère bi nag daan nañu xam ne ni kon moom mii ak rakk ji ñaar lañu woon ñoo xam ni ils étaient inséparables maanaam daawuñu taxalikoo waaye ak loolu yëpp nag daal moom bi mu jógee école dañ koo dénkoon lu jëm ci wàllum tâches ménagères yi amoon ci kër gi rakkam bi nag doon nelaw ci moom mii ci la daal di fàtte ba kanam moom xale bi nga xam ne nga am 11 ans de jamono ji mi ngi ñuy téye ca centre pour mineurs Marvin Doulefort Youth Service centre selon le bureau du shérif du compte Darafo. ba tey ci loolu yi daal ñuy xam ne ni ñoom ñii bëgg nañ ñu fàttaliku ni Elise mi rey moom xale la woon boo xam ni xale bu amoon dal la bu amoon jàmm la te xale la bu amul woon ak kenn problème di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë